ni ko ba may nekk mbuur ka sama njal beenu mbuur damaa mas a def kaala naar ba nga xam ne sama gët yi képp ay feeñ ku ma gis du ma xàmmee ma téye sama kurus di wird di doxantu timis ngelaw lu bari li ak call mbeer gi mel ni daf maa gëlëmloo ci sama këru bopp mënatuma ci dellusi mbedd yi ni mu nduroo mënatumaa xam fan laa génne woon mu ni nag mu ni du ma topp njort comme ku siiw laa ndax doomi sëñ Tuubaa laa naa laajte xëy na dina am ko xam sama kër teg calaat ma yoon wi nee na ma dugg ci génn kër rek fekk góor gu tëdd ci piliyaanam ndeke man képp la gëm te gisul sama kanam ndax dama muuru ba gët yi képp ay feeñ nee na ma ni assalaamu aleykum góor gi ni wa aleykum salaam ma ne ko damay laaj kër Saaliwu Mbàkke fan la rek ñee na góor gi ni ko yow yebaate woo kooku ngay sàllalu sëñ Saaliwu nettali nee na mu jug rek daal may poñe daal ni ma kooku day sa morom nga naan Saaliwu Mbàkke rek nee na ma ne ko maa ngi tuub de sëriñ Saaliwu Mbàkke laay laaj ca këram mu ni doxal ñu dem ma wan la kër gi waaye bu ëllëgee boo taxawee sàllalu ko lu la metti dinaa la ko teg sëñ Saaliwu nee na ma ne ko maa ngi tuub bu baax mais àgg nañ ba sama kër mu joxoñ ma ko ma dugg te ba tey waxuma ko ni man la doon poñe xam ngeen jooju humilité ak jooju woyof nga xam bi mu koy nettali ki mu bañ a sàllalu moo tax mu nettali histoire boobu am na koo xam ne sëñ Hamidun dafa yaroo ci kippaaru sëñ Saaliwu ñu takkal ko soxna si di tubaab bu ñuul waaw tubaab yu ñuul yi nga xam ne rek prononcé wu xeebaateeg yu demee noonu mu ànd ak moom nag dem ci sëñ Saaliwu di ko ziyaara ba ñu ñëwee muy nuyoo ba noppi ba sëñ Saaliwu ñaanal leen ñu génn dem mu wax sëriñam bi borom këram gi ni ko kii mooy seen marabu bi mu ne ko waaw mu ne ko mais moom yére yi muy sol nag mënta sol yére yu gën a civilisé yu gën a set yi muy sol ni rek kooku sëñ Moussa Gueye la tudd mu mer ci saa si ni ko yow yaa réew te xamati sëñ Saaliwu ngay xool di xool yéreem ba ci am loo ciy sikkal yow may naa la sa baat mu ne ko yow li ma la wax mu ne ko non yow du ñu yàgg parce que man kii laa gëm àdduna ak àllaaxira comme yaa ngi am ñàkk teggin bay xool yéreem yow mënuñu nekk dama daal koy may baatam waaye ndeysaan day ñëw di nuyu sëñ Saaliwu bis rek mu ni ko incha allahu day ana soxna su baax si nga fi àndaloon di ma nuyu bu ma ci nëbb dara damaa gëj a gis ngeen ànd rek ma bëggoon a xam mbaa du dara wax ma lépp te yàlla tax mu ne ko Mbàkke bàyyi naa ko booba sëñ Saaliwu ni ëpp naa def lu tax nga bàyyi ko mu ni moom kat dafa ñàkk bi yar biñ fi ñëwee ndeke mu ngi xool ni nga soloo naan sa yére daa fagg looloo ma metti ba ma far ko may ko baat sëñ Saaliwu ne ko bu dee bëgg nga lu ma neex demal nga jëliwaat ko daal di jël li mu xaalis ay millions jox ko sëñ Moussa Gueye ni ko boo fexee ba mu ñëwaat ci kër gi dinaa la gërëm lool te sant la ni ko nag comme daa bëggoon sama yére yi set rek may naa ko ndigal bu tilimatee na ñëw fóot ko ndeysaan moo ëpp yërmande ci jaam ñi gën a xam ni muy jëflanteeg nit ku nekk yërmande ji muy ëmb ak mbindeef yi ak dëddu àdduna gi ak yërmande ji ak teggin yi ak xam-xam bi mu peeg nag ci fànn yëpp waaw yëpp noonu la ci meloon xeeti xam-xam yëpp mu peeg ko dëddu àdduna lool ragal yàlla boroomam bëri yërmande ëmbal jaam ñëpp aw yiiw ak teraanga toroxlul boroomam woyof lool boo ko masaa gis rek da ngay gis laas yi fii di feeñ wóor lañ kii nelaw sax du ci jaar da nga koy yërëm yooyu da ngay gis ci wetam tuut tànk yi lay wéttalikoo am ci ñoom yërmande bu ñu toggee ñoom lay njëkk a servir balaa mag ñiy xewlu def leen ay complice ay xarit dëddu àdduna ilif jamonoom jëpp marqué ko jikkoom amul fenn ci àdduna